ndax yàlla ban ba ni bëret bégal la fay la ngeen ji fay gis naa sa yéene moo rafet yàlla na nga am fay gu rafet yàlla na nga mel ni ab nawet bu barke am te ñépp bay dangay murit bu rafet. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk jullit yi mbokki àddina rawatina mbokki Sénégal noo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen baal xaq te di ko sàkku ci yéen di dellu di sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo nu kàttanal ban fekkewaat jotaay bi muy seen jotaay yu diine ñu mën ci ànd ak yéen di dellu di ko sant di dellu di ko gërëm di ko ñaan ci kàttanam mu dolli noo kàttanal ban mën a yeggale woor wi nit nga ban mën a yeggale weeru koor wi nit nga xam ne noonu lañ ko doore di ñaan mu defal ñu mboolem yiw wu ci nekk ñu mën koo màng ak mboolem luy ay njariñ mboolem lu di safaan mu dàqal nu ko ba mu sori nu di del di ko ñaan jàngoro ci nga xam ne moo nekk ci àddina bi yépp mu jële ko fi ci ni mu gën a gaawee. ñu dikk ak yéen tey ci seen mawdu bi nga xam ne mooy jullit bi sart yi nga xam ne ñooy dajee ci moom ngir woor door mën a war ci moom. jotoon nañ leen wax lan moo tax woor war ci ab jullit waaye tey ñu ñëw ci sart yi nga xam ne mooy dajee ci jullit bi nag bu ko defee koor googu war gi mu war ci moom ñu door koo mën a wax ne ko yow nag war na la. buñ ci jógee bu fekkee waxtu yu may nañu ko dañuy jàll ci ki nga xam ne dafa woor ba noppi bëgg a tukki waaye bëgg a génn ab réewam dem ci beneen réew wala bëgg a génn ab dëkk dem ci beneen dëkk ndax loolu mën naa ànd ak koor gi wala déet ak ndax war naa mën a woor wala déet bu ko defee incha allah ñu ñëw ci àtte yi bu dee waxtu yi dana ko may bu ko mayewul moom it incha allah ñu def ko mawdu boppam bu suba dem sol na yàlla. sart yi nga xam ne ñooy dajee ci jullit bi ngir jullit bi koor war ko ba ci njëkk mooy day doon ko am xel koo xamee ne am xelam matul koo xam ne dafa am wér di xel kooku koor du ko war ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne rufi al qalamu an salaasa an il majnuni xata yafiq wa an il naimi xata yastayqid wa an il xabiyi xata yaxtalib mu ne ñett ñi ni ñoo xam ne kenn du leen bindal bàkkaar wala bokk sunu borom subhanahu wa taala du leen bindal bàkkaar ñett ñooñu mooy kan mooy koo xam ne am xelam mëtul wala koo xam ne dafa xam diggante boobu ba keroog muy ximbaliku wala ki nga xam ne am xelam dafa mëtul ba keroog xel mi di dikk kenn du ko bindal bàkkaar ci diggante boobu lu mën a def rek dañ jàpp ne jëfi ko mu xel la. ñaareelu mooy ki nga xam ne dafay nelaw diggante boobu mu tëddi nelaw lu mu def kenn du ko ko jàppe diggante boobu it lu mu fi def kenn du ko ko bindal. ñetteel bi mooy gone li fekk doonagul mukallaf li fekk baalixagut lu mu def kenn du ko bindal bàkkaar. looloo tax kon woor balaa war ci jullit bi faaw rek day doon ko am xel. ñaareelu sart bi faaw mu doon koo xam ne baalix na maanaam mat na mukallaf mooy bi may wax ci ñett yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis bi ne ñett ñooñu kenn di leen bindal bàkkaar sax boobu moo doonoon bu ñetteel bi faaw mu doon mukallaf faaw mu doon baalix. loolu it am na yoo xam ne ci lañ koy xamee mandarga yoo xam ne mooy tax ñu xam ne kii léegi mag la baalix na bu defetee lu jar bindal bàkkaar dañ koy bindal bàkkaar. mandarga yooyu mooy yan mooy muy góor muy jigéen bu amee karawu sikkin wala mu am karawu naq wala mu am karawu foqutaan wala mu am fukki at ak juróom-ñett lu ci mën a doon rek dañu xam ne léegi kooku baalix na bu defetee lu jar bindal bàkkaar dañ koy bindal bàkkaar. ba tey bu dee góor gi bu demee ba gént gis maniyu
muy ndox mi génn ci moom boobay day xam ne moom kon léegi baalix na. jigéen ba tey bu demee ba ëmb nga xam ne kon léegi baalix na wala bu demee ba tàmbalee gis deret yi génn ci moom muy baax wala règle nga xam ne kon ba tey baalix na mukallaf la. kon boobaa woor war na leen ñoom ñaar muy góor gi muy ak jigéen gi muy góor gi muy jigéen ku ci toll fii ma wax rek kon woor gi war na ko. bu wóorul incha allah dana ko bindal bàkkaar bu mag a mag a mag ci ñàkk woor googu. bokk na ci sart yi bu dee jigéen gi lan mooy tax mu war a mën a woor weeru koor gannaaw ba mu doonee ko am xel ba noppi doon ko baalix mooy na fekk mu set wicc ci dareet baax. ndax jigéen yàlla dafa dogal am na deret yi génn ci ñoom bu doonee mu kallaf deret jooju nag bu ko gaaree ci biir weeru koor kon du mën a woor day bàyyi ba mu dog. wala deretu wasin jigéen joo xam ne dafa am doom deret yi génn ci moom deret jooju mën naa gaaw mën naa yeex maanaam bu génnee ci jigéen gi bu amee doom bokk mën naa am benn fan wala ñaari fan wala fi mu doon amee doom rek deret yëpp mën naa génn ba jeex tàkk ba set boo defee kooku mën naa daal di commencé woor. mën naa dem it ba am 2 mois moom deret jooju wala ñaari weer muy juróom benn fukki fan bu dee toll na noonu it da koy xaar rek ba saa bu jeexee incha allah mu daal di fay ak kooram. kon bu dee jigéen moom ñaari deret yooyu mën na ko gàllankoor ba du woor li ndax li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne jigéen moom diine matul ndax lan ndax saa bu gisee deretu baax du julli du woor. bu dee julli gi moom lam faatu moom du ko fay waaye bu dee ci koor nag moom lu mu ci faat da koy fay. kon incha allah yooyu ñooy sart yi tax julli bi koor war ko. ñu jàll ci atep ki nga xam ne mooy dafa bëgg a tukki wala mu tukki sax ni ma ko waxee woon sànq incha allah ki nga xam ne dafa woor ba noppi bëgg a tukki te tukki bi mat na tukki bu wàññi di ki juróom-ñaar fukki kilomètre ak ñaar wala ak ñett 72 wala 73 kilomètres kooku nga xam ne moom tukki boobu tukki wàññi la bu doon julli day wàññi ay julleem bu dee tukki bi toll noonu rek kon kooku kooram gi bu ko neexee incha allah mën naa bañ a woor mën naa wax ne damaa nekk ci tukki naa bàyyi su ma ñibbisee daal di woor bu koor gi jeexee ma fay. waaye kooku it am na fu muy toll woor mooy gën a rafet ci moom am na fu muy toll dog mooy gën a rafet ci moom. bu dee tukki bi dafa ànd ak coono nga xam ne bu wooree day sonn boobaa mu bañ a woor moo gën a rafet ci moom. bëgguñu muy jaay ngóora naan day woor dañu bëgg rek mu bañ a woor ndax boobaa mooy ëpp tiyaaba ci moom. saa bu ñu bisee àggale ak weeru kooram bu weeru koor jeexee mu fay fan yooyee mu wóor ko. bu fekkee tukki bi amul benn coono mën naa woor te du ko jural benn coono nga xamee ne sax day mel ne bu wooree moo ku nekk këram ñooyam rek kon boobaa la gën a rafet ci moom mooy mu woor. bu ko neexee nag mën naa bañ a woor waaye bu wooroon daal mooy gën a rafet ci moom ca ci lay ëpp tuyaaba incha allah. dal moo tax suñu borom moo ne fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatum min ayamin uxar ki nga xam ne dafa tawat kooku bu dee tawat ji daf ko ëpp doole nga xam ne bu wooree dafay sonn lool kooku mën naa bañ a woor ak kan ak ki nga xam ne dafa nekk ci ab tukki it moom it mën naa bañ a woor bu dee dafay ànd ak coono. léegi bu ko defee bu wóoree moom bu wooree alhamdulilah bu wóoru nag saa bu wàññi ko ba dellu siwaat këram daal di fay bis yi nga xamee ne ñoo ko rawoon ci koor gi gannaaw ba weeru koor bi jeexee. ndax ci loolu sax abi saïd al-xudari mos naa wax ne radiallahu anhu mu ne benn bis ànd nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xare te booba ca biir weeru ramadan la woon. nee na ci ñun am na ci ñoo xam ne dañoo woor waaye ci mbooloo min àndali am na yu ñoo xam ne it wóorul ci suñu biir am na ñu woor am ñu wóorul ñu gis ne kon ndeke ñi nga xamee ne mën nañoo woor ndax am nañ kàttan gi te du leen yàqal dara ñooñu woor moo gën a rafet ci ñoom. ñi nga xam ne dañoo xaw a néew kàttan bu mu wooree duñ ko mën a boole xeex bi ñooñu ñu dog moo gën a rafet ci ñoom bu ko defee ñu daal di def noona.
ña ëpp kàttan woor ña gën a néew kàttan daal di dog bañ a woor. ñu jàll ci ki nga xam ne dafa tawat ci biir weeru koor wala mu tawat njëkk weeru koor waaye weeru koor bi muy ñëw fekk na ko ca tawat ja kooku ndax war naa woor wala wërta woor. kooku bu fekkee mën naa woor ci lu benn coono bu tara tar te du ci jàngoonteeg ab coono kon kooku la gën a rafet ci moom mooy mu woor na daal di woor. bu dee munta woor nag wala xakee mën naa woor waaye bu wooree day sonn ngir tawat ji kon kooku la gën ci moom mooy mu daal di dog. léegi nag kooku bu fekkee nag yaakaar na ne tawat ji wér la balaa yàgg incha allah mën naa dog bu weeru koor bi jeexee mu daal di fay gannaaw bi mu wéree mu fay li nga xamee ne moom la faatoom. bu fekkee nag dafa yaakaar nag moom tawat ji du tawat ji wér maanaam jàpp ne des ci ak dundam moom dootul wér wala médecin boo xam ne bu maanu la bu man liggéeyam xamal ne ko ne sa tawat ji moom incha allah dootul wér kon kooku la gën ci moom mooy mu daal di dog bañ a woor. te nag moom bis boo xamee ne woor nañ ko ba jant bi so ba waxtu dog mu daal di génn aw mudd ci ñam daal koy jox miskin insha allah ndax li suñu borom wax ne wa ala alladina yutiqunahu fidyatu taami masakin ñi nga xamee ne mën nañoo woor waaye bu mu wooree day jànkoonteel ab coono bu métte ñooñu man nan bañ a woor waaye nag nan def fidya maanaam saa bu mu wooroo ba ngoon jot saa bu nit ñi wooree ba ngoon jot insha allah ñoom fekk wóor ñu daal di génne aw mudd ci ñam jox ko miskin. kon mbokk yi xam naa ngir bañ a guddal insha allah dañu yem foofu bu subaa bu ñëwee ñu continuer ak yéen ci ki nga xam ne mën naa woor ak ki munta woor xam naa subaa insha allah ci mag mi nga xam ne dem na ba ay atam toll foo xam ne jàpp nañ ne mënatut a woor wala bu wooree dana métti ci moom moo xam màggan mu góor mi wala muy màggan mu jigéen mi insha allah suba ci la ñuy ñëw. ñu ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu fekk loo ñu ko rek mu dolli ñoo kàttanal dolli sunu ay wér-gu-yaram yéen mu dolli seen wér-gu-yaram dolli leen a kàttanal di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu dolli ñoo jàppale ci yërmandeem ba weer wi nga xam ne dugg nañ ci ñu mën koy yeggale nit nga xam ne noonu lañ ko doore te lépp luñ ci jaamu mu nangul ñu ko mu nangul ñu sunu koor ak sunu ay jaamu ci biir weer wi yépp di leen jox dig daje suba ci waxtu bi insha allah wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh